C'est où lekk ba sour jeexna deug la kon denc jarul goredi armoire ba lamuy fess yep ben mbubu nga ci sol te momoko deug la li fi dess dara nga ci la ca banque ba momoko momoloko dedet yaak man ni ci yem de waw ki lay don rek ko mom lu ko bo fi joge lu ci neexal ak mu defu lu ci mo yalla ñu duma lako ci bammel lu ci jaamu yalla sa yon neeku ci kon denc amul solo gor ko pu solo gor moy faj aajo yi yalla dimbali la ngay dimbali sa nawle gor sa nawle gor nga yeglu koy bëgg jax gatché nga dox ko ba mu dañ té do ko wax lolu ndeysan serigne abdou aziz si yalla yok léra yalla yalla yok def na ma samba man ko si mu na ma délen way ñu bon ñi nga di len délen way ñu bon ñi nga di len way waaw aha man ko si moko bon nuñ koy woyé munema xamulo bu doon bon bax du am waleur waye ken bëggula bon dé manako ha munema dédét cër la cër la kon ku yalla sét dé bax santal yalla munema sam manako si munema xamulo bu nit doon bindu bopam surba du am té kon adina taxaw dëgg la té adina nak dox la ci yalla jiwlu wuté gi yépp na adina dox la waye bu ñepp yemon kenn soxlaalul sa morom dara adina taxaw deug la te adina walu taxaw dafa wara dox gëreem na la ci déglu bi bo bëggee jot yeneeni kaddu dëgg toppal kako jaar ci YouTube ak Facebook.